salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission fee mu fi ak feneen ay saamusa la ñuy indi tey gis nga ko dañuy defar suñu pat am nañ 500 grammes de farine tuuti suukar tuuti xorom huile d'olive kese jeex na pat bi lii kese lañ siy def ñu daal di jël suñu ndox commencé di sotti di mélanger suñu pat voilà gis nga ko da ngay jël tuuti ndox bi di sotti pat bi warul tooy trop donc gis nga da ngay sotti tuuti di mélanger voilà ba nga xam ni am nga consistance pat bi nga bëgg nga teg ci plan de travail bi daal di koy pétrir. pat bi moom da nga koy pétrir ba gis nga li takkoon sa loxo lépp détaché wu sa pat normal na looy def mooy dugal ko ndànk ci saladier bi daal ciy def papier film teg bàyyi mu noppaliku ñu ñëw teg ndànk suñu viande hachée daal di xorom daal di ciy ñëw nag def suñu ay produits baramuso voilà neex bay bëgg a dee au fur et à mesure ñuy dem man li ma leen épices yi comme ça ngeen xam baramuso yéen produit la ñu am bii piment aromatisé bi la trop bon daal di ciy def suñu gingembre en poudre. duñu ca yem de ñu laal tuuti poivre noir mënta ñàkk bu ko defee ñu daal di ciy laal suñu ay moulu voilà gis nga ko baaramuso bàyyiwul dara bii laurier bi la ñu laal ko ci tuuti mënu cee ñàkk voilà bu ko defee ñu daal di yëngal mélanger gis nga suñu épice jàppanteeg ndawal bi teel koo jox goût bu neex bu ko defee lu ñuy def tout simplement mooy ñëw def tuuti soble mélange poivron vert jaune rouge ak nokkos voilà daal di yëngal daal di koy amalgamé bàyyi viande bi ñor ñu ñëw def moutarde def vinaigre yéen assaisonné leen comme nu ngeen ko bëggee su leen neex ngeen sànni ca tuuti miel voilà suñu viande hachée pare ñu daal di koy teg ne ñëw nag ci suñu pat gis ngeen ko pat baa ngi noonu dañ koy détaillé ay boule voilà bu ñu ko détaillé ay boule daal di lisser boule yi ñëw teg bu ko defee lu ñuy def mooy par benn boule ngay tàllal mais doo ko tàllal ba mu sës tàllal bu yem rek teg voilà soo ko defee noonu ba pare nga ñëw jël yi nga tàllal bu yem def ci dëwlin wis farine boo diwee dëwlin gis nga ak pinceau bi wis farine voilà loolu mooy tax après boo ko toggee ba pare pat bi mën a détaché wu nga daal di koy tàllal gis nga ko boo ko tàllalee noonu ba pare li ngay def mooy daal di koy jël teg ko ci benn genre poêle gis nga ko noonu nga daal di koy commencer di ko togg di wëlbati boo ko defee noonu ba pare nga jël sa plateau dëpp ko ci dagg ko lu ngay def tout simplement rek mooy ñëw di détacher voilà comme ça pat yu fiin ngay am yoo xamante ni bi boo ko defee samoussa day croustillant bay bëgg a dee gis nga ko nii rek ngay def ndànk ñëw détacher ko voilà am nañu suñu ay triangle comme ni ngeen ko gisee noonu lu ñuy def mooy ñëw jàll ndànk façonné suñu ay samoussa loolu farine ak ndox la moo ñuy permettre ñu coller suñu ay samoussa gis nga pliage bi nag moom yéenay seetaan gis ni ma ko plier ngeen daal di koy comprendre mais xam naa pour ma expliquer leen ko dina jafe voilà gis nga ko nag nii lañ koy plier su gaawee da ngeen koy pose ndànk xool ko voilà plier suñu ay samoussa ba mu daj kàpp ñu teg suñu dëwlin ñëw commencer di saaf samoussa yi voilà gis nga ko saaf bu yem rek comme nu ma leen bii moom feuilles yi moom naqariwul ñor day ñor facilement ba pare dafay sax croustillant parce que feuilles yi dañu fin voilà bu ñoree ñu daal di seppi mënta ñàkk ñu dressé leen ko xaj na sama digganteeg yéen mais samoussa yi neex gi neex mes amours munu ma leen koo nettali Mounass Ndiaye leen doon filmeel fin bi jëlal xawma dum ci jëlee pot de fleur bi loolu moo ma jaaxal ay ca suñu ay samoussa pare na bu ko defee gis ngeen ko noonu duñu def lu dul ubbil leen ko ñu ko ubbee ñamal leen ko xaj na sama digganteeg yéen waaye faak ma capp ci sama cocktail bu leen fàtte abonné aimer partager dee leen aimer vidéo yi merci d'avoir suivi